salaamaaleykum suñu mbokk yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu ngi leen di ñaanal waa ngeen passé bés bi ci jàmm ak salaam ñu feebar ñu ngi leen di ñaanal yàlla fëgg seen bopp ñu jóg dox seen soxla ñu nekk ci prison yi yàlla na leen yàlla nañ leen libéré daal ñu continuer seen activité donc loolu laa bëgg a wax sax dafa am ñu bëri ñu may woo naan ma amuñu diplôme donc dañuy tiit ndax parce que amuñu ay diplôme amuñu ay certificat donc ce que vous ignorez dans un pays normal dafa am ce qu'on appelle validation par les acquis. En fait tey bul ne amoo diplôme wala amoo certificat rek da ngay tiit wala sa avenir dafa kii non dans d'autres pays, dans les pays normaux laa wax pays organisés dafa am ce qu'on appelle validation par les acquis. Validation par les acquis mooy li nga xam xam-xam bi nga am def nga ay 5 ans 10 ans ci benn affaire ba am nga ci bagage intellectuel dañ lay jox benn certification buy wane ne validation par les acquis maanaam yow jàng nga ko ci terrain bi dans le tas ba maîtriser ko. Donc soo demee tey Floris am ay kàngam yoo xamante ne câblage industriel loolu la jaaxal ci câblage démarrage moteur rek triphase ak lépp loo xalaat ay contacteur mono loo xalaat ci électricité ci câblage jinne dañ la koy defal te jànguñu nasaraan en fait ñooñu dañuy soxla validation par les acquis parce que ñoom ay ténor lañ en fait parce que da ngay gis sax ñoo xamante ne am nañ ay diplôme ingénieur am na machine yoo leen di jox mënuñu ko câbler or que ñee nekk Sandaga Floris Floris bi noonu ñoom dañ lay câbler matériel bu dul matériel jinne léegi ñooñu ils l'ont appris dans le tas expérience boobu noonu état bi da ko war a reconnaître defal leen ce qu'on appelle validation par les acquis jox leen ay certificat kon ce qui veut dire que nit bul limité ci ay këyit comme tey par exemple ñu ne kii moo am BTS kii la ñu war a jël ki amul BTS waruñu ko jël or que ki amul BTS moo ko ëpp compétence moo ko gën a xarañ gën ko aay donc bu leen complexé si loolu waaw bëri na ñu fi nekk réussir yor seen i kër yor seen i bien yor seen i entreprise amuñu BTS wala amuñu diplôme ingénieur loolu bu leen si tiit dara il faut juste validation par les acquis lépp lu gën a wóor mooy nga am xam-xam ci bopp bi nga jàng ko ba mokkal ko waaw bien vrai que gouvernement bi da la war a accompagner utal ce qu'on appelle validation par les acquis genre certification wala lu mu mën doon voilà parce que il faut tamit nguur gi reconnaître la en fait parce que am nga sa xam-xam yaa ngi service sa dëkk il faut nguur gi reconnaître la donc y a ce qu'on appelle certification validation par les acquis am na mën nga jàngal nit tey ba mu mokkal nga defal certificat de travail mais mën na dem tamit ci benn bërëb ñu defal ko évaluation loolu am na donc kon loolu bu leen ci ragal bu leen ci tiit parce que Sénégal fa la jëm en fait comme dans les autres pays léegi benn technicien ne ma Djibril waroo leen wax yéen ñi nekk ci TikTok bi di def ay vidéo amoo leen ay diplôme ingénieur waroo leen wax ci électricité parce que il n'a rien compris c'est un complexe que li ma doon wax rek validation par les acquis nit ki lu mu jàng ba sur le terrain ba maîtriser ko def tuuti théorie lu mu la ci wax aussi jàppal voilà bu fekkee dafa def erreur tam anyway mais bul nekk un complexe c'est comme l'histoire des chats et le chat et les souris maanaam muus bi ginax yi dañ am problème ak muus bi quoi parce que muus bi day ñëw di leen coppati benn par benn di leen yóbbu di leen coppati benn di leen yóbbu parce que buy ñëw kenn du ko yëg léegi muus yi réunion ñu ne ñun il faut ñu ut solution pour muus bi mooy kii quoi ginax yi réunion ne il faut ñu ut solution pour muus bi parce que nu mu ñuy jeexalee ni dafa bëri quoi dafa gaaw quoi dafa jéggi dayoo léegi ñuy xalaat di concerté rek benn ginax ne am naa solution bi dañuy jël benn genre buum ñu def ci cloche ñu takk ko ci baatu muus bi léegi muus bi buy ñëw même buy yoot cloche bi dina kii ñun dégg ko comme ñun suñu nopp neex na léegi waaw ñu ne waaw idée bu baax la kenn moo am idée bi mais amuñu kan moo ko dem kan moo am fitu dem takki kii bi cloche bi ci baatu muus bi donc ce qui veut dire que gars yi lu ñuy ngawti yëpp il faut am ñu taxaw di ko wax voilà comme sa waay lu muy wax tamit ne quand l'Afrique va se réveiller ça va faire mal mooy bu leen am complexe jàng électricité tam ci seen làkk parce que électricité en wolof bi ma koy commencé 2018 samay copains keuse yoo xamante ne jàngandoor nañ dañ ma doon reetaan di ma kaañoo di ma ree naan ma électricité ci wolof yow jibi da nga wër di quoi parce que wolof amul langue technique mais tey ñëpp a ngi def électricité en wolof ñu si bëri am nañ ci liñ ci am ci benn bagage tuuti ba di installer ay bâtiment te ci wolof lañ en fait complexe baaxul quoi c'est juste que wolof bi lañu war a gën a comme ñun ñi nga xam dañ juddoo yaroo Dakar màggee Dakar il faut ñu jàng tuuti wolof bu authentique ñu jéem a xool avec les ingénieurs les techniciens nan lañ mën a waxee affaire yi ci kàllaama wolof jeex na
c'est aussi simple que ça. C'est les séquelles de la colonisation ba léegi rek mais gëm leen seen bopp góorgóorlu technicien du rëy mais ñu bëri ñi leen di critiquer ci réseaux sociaux yi di wax di wut ay compte fictif pour contrecarrer bu leen lijjanti li anglais di wax I don't care about waaw c'est que defal li ngay def rek waaw defal li ngay def nga gëstu nga bañ a rëy kuy ñëw nag di la critiquer na def c'est aussi simple que ça jaa ngeen jëf